donc campagne agricole 2025-2026 tàmbale na ci département Nioro du Rip. donc liñ ci mën a wax mooy muy jiw muy engrais commencé na dugg ci biir département Nioro bi donc depuis le 28 mai commencé nañu recevoir intrants yi. donc leneen liñ ci seetlu tamit mooy njaay mi tamit démarré na ci département Nioro du Rip. donc njaay mi depuis le 12 juin am na commission yoo xam ne commencé nañu seen njaay. donc suñu jëlee ci wàllu intrant yi wàllu jiw yi liñ ci mën a jàpp ci tënk ci juróom benn junni ak ñeent fukki tonnes yi département Nioro naroon jot nañ ci ñetti junni ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett 3148,05 tonnes. donc kon téeméer bu ne jàpp nañu juróom fukk yi ak ñaar dugg na ci biir département de Nioro du Rip fi ñuy waxee nii. donc ci loolu ñu jot njaay mi tàmbale na. donc fan la tàmbalee Kër Madiabel moo njëkk a tàmbale njaay mi commencé na njaayam depuis le 12 juin. Taïba Niassène Gént Kaay Daabali Ngayeen Sabar Ñangeen Malobe ñooñu commencé nañu seen njaay. donc ci 3148 tonnes yu ñu recevoir njaay mi fu mu nekk nii jotaguñu situation bu jaayu tey yi jaay nañ ci 676,08 tonnes muy donc téeméer boo jël ñaar fukk ak benn jaay nañ ko ci luñ jot a recevoir ñu juróom benn téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom benn tonne commencé nañ ko jaay ci gerte gi. donc ci wàllu engrais bi moom tamit tàmbale nañu mise en place bi depuis le 28 mai te dama ci profité rek pour fàttali daaw département Nioro du Rip le 31 mai la commencé woon jot ay intrants njaay mi tàmbale woon le 20 juin. donc soo leen xoolee kon on est en avance par rapport ak daaw suñ ko naroon comparé ci wàllu fan yi mais alhamdulilah ren njaay mu njëkk mi ngi tàmbali le 12 juin pour Madiabel. donc ci wàllu engrais yi tamit mise en place yi commencé na liñ ci mën a seetlu mooy engrais gerte bi si juróom benn junni ak ñaar téeméer ak juróom ñetti fukk yu ñu war a jot nañ si ñaari junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñaar fukk muy 2680 tonnes sur les 6280 tonnes yu ñu war a jot ci engrais gerte bi. donc soo ko naree xayma ci wàllu taux téeméer boo jël ñeent fukk yi ak ñaar ak lu teg jot nañ ci muy 42,68% de taux de mise en place ci engrais gerte bi. soo jëlee ci engrais dugub bi nga xam ne foofu lañ doon gën a am jafe-jafe béykat yi dañ ko jooytu daaw donc ci 1515 tonnes yi ñu war a jot 469 yi dugg na. ren particularité bi te ñu koy rafetlu bu baax mooy engrais dugub bi au moins commencé na teel a ñëw parce que daaw campagne bi lu ñu remarqué mooy dafa yéexoon ñëw ba nga xam ne dugub bi tolloon na foo xam ne même soo joxoon nit ki engrais dugub du ko bëgg a utiliser. donc muy taux de mise en place de 31%. donc téeméer boo jël fanweer ak benn bi teg na ci. engrais mboq bi tamit commencé na ñëw parce que ñeenti junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom yi junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom yi yegsi na. donc muy taux de mise en place de 29,87% ci engrais mboq bi. donc urée bi moom moo commencé gul mise ñëw. engrais bi tamit njaay mi tàmbalegul parce que ñu ci bëri il faut ñu libérer magasin yi gerte bi surtout mu génn pour quota yi ñu nar a am ren ci engrais nga xam ne dafa bëri trop mën a dugg. mais mise en place yi ñu ngi continuer ba fu mu nekk nii dëkk yu bëri soo fa demee di nga gis camion yi taxaw duñu xaar lu dul décharger leen. donc beneen point buñ ci mën a wax pour particularité Nioro du Rip département Nioro du Rip mooy digitalisation bi. donc dañu tànn Tivaouane pour am test pilote bu ñu war a def. donc peut-être ñooñu communes yooyu ñoo commencé gul point de session yooyu ñoo commencé gul seen jaay mais ñoom ñi ngi recevoir seeni semence ñi ngi recevoir seeni engrais
te soo ko jàngatee bu baax sax peut-être points yooyu sax ñoo ëpp lu ñu recevoir bu points yi nga xam bokkuñu ci digitalisation donc loolu aspect bu positif la. parce que par rapport ak Tivaouane ñun lu ñu rawee Tivaouane mooy au moins mise en place yi commencé na bu baax ci département Nioro surtout ci 9 points yi nga xam ne la ñu ciblé pour digitalisation léegi digitalisation proprement dit fan lañ ci toll ak processus bi donc defoon nañu ay CLD pour wax nan la war a demee donc village bu ne comité villageois bi war na ne ñii ñooy béy ci biir dëkk bi ñu identifier leen seen numéro carte d'identité seen numéro téléphone ak lan lañu war a lan lañu bëgg a béy lan lañu namm béy donc fiche yooyu alhamdulilah c'est vrai que ba tey ci suba am na yenn ñu ñëw en retard mais lu ñu mën a wax mooy 426 villages yi yëpp indi nañ seen village indi nañ seen fiche de ciblage. donc processus de digitalisation bi li ma ci mën a wax mooy nit ñi nañu comprendre ne lu bees la te lu bees moom chaque fois day am tuuti tardement bon suñ ko comparé ak daaw mënuma wax trop tardé nañu parce que daaw le 20 lañ commencé jaay mais c'est quelque chose de nouveau boo xam dañ koy découvrir ñun ñëpp dañ ciy jàng tamit mais li ci am solo mooy transparence bi muy wone maanaam tey commune bu ne di nga xam ñaata nga waroon jot kan moo la ko waroon indi liñ leen desal aussi ak ñan lañ ko jox traçabilité bi surtout ku ci jël tamit dinañ xam lii nga jël kañ nga ko jël opérateur bu ne tamit après dinaa leen ko wan lan nga waroon indi kañ nga ko indi ak camion bu ne chargement bu ne ñaata la indi ak ban chauffeur ainsi de suite détails yooyu yëpp day bokk ci lettre de voiture yoo xam ni opérateur bi sax bu njëkk lettre de voiture dañ ko doon bind à main levée mais lépp ci plateforme nga koy tiré te ñëpp koy gisandoo ni yow nee nga camion sàngam nga xam ne Aliou Mbaye moo koy dawal numéro téléphone sàngam moo war a indi quota bi donc loo xam dañ ci doon jàng lu bari ñi ngi kon ne tamit di si jàng